bismillah salaamaaleykum Assane Hadra directeur commercial du Senac Peinture ñu ngi sant tey sëñ Mountakha xalif général des Mourides sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Abibou lu ñu indi fii tey mooy dellu rek Touba lu Touba joxe Senac depuis des années et des années dañu ñëwoon daaw fii ak équipe Senac bi yëpp ñëwaat tey parce que loolu suñu fierté la lu ñu war a def Touba suñu devoir la suñu directeur général monsieur Laurent Lardez suñu PDG monsieur Richard Lardez directeur yi yëpp ku mel ni Ousseynou Faye ku mel ni Hissène Hadra wala Lionel Villepomtou moo ñu jox kaddu bi ak seen autorisation pour ñëw Touba tey def lu rafet Touba parce que Touba ak Senac benn la depuis de nombreuses années Touba mooy suñu référence Senac mënul ànd sans Touba Senac mënul def peinture sans Touba loolu moo tax tey ak équipe Senac bi yëpp ak peintre yi yëpp ñu ngi nii Touba di def lu rafet Touba parce que loolu moo am yoon loolu moo normal xam nga jox kaddu bi sëñ Mafal mu expliqué programme journée bi maa ngi leen nuyu yéen yëpp di leen ziar di leen remercier yéen yëpp di remercier autorité Touba yi et remercier toute la communauté mouride de Touba jërëjëf waay. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal jëwrinam sëñ Bass Abdou Khadre yàlla na ko fi yàlla yàggal di ñaanal sëñ Abibou Touba ca kanam yàlla na ko fi yàlla yàggal moom it te ànd ak wér di am contentement comme ni ma koy waxee chaque fois ànd ak suma directeur commercial ànd ak équipe commerciale Senac yëpp ñëw Touba li ñuy wax ne lu yëng li ko yëngal ko ëpp doole li waral li directeur wax na ko léegi Assane Hadra nee na Touba lépp lu fi Senac def c'est parce que Touba moo ko def ci Senac du ñu jël suñuy bénéfice di ko yóbbu à l'étranger wala di ko yóbbu ci leen dëkk Touba lañ koy indi investiraat ko fi parce que Touba moo ñu ko jaral te Touba moo ko fi liggéey ñi ngi sant waa daayira Rawdu Rayaahin ñi ngi def liggéey bu am solo ci biir dëkk bi wax dëgg yàlla depuis ay bés a ngi nii kenn noppalewul kenn toogul ba ñu demee jël digal ci sëñ Bassirou Abdou Khadre ci turu sëñ Mountakha Mbacké kenn toogatul boobu ba léegi ñoom ñëpp mobilisé wu nañu doon benn say fas yéene kan liggéeyal Cheikhul Khadim ndax kookoo jara liggéeyal nañu xam ne nag lii ñuy def tey defoon nañ ko fi daaw ñëw nañ fi ci ndigalu sëñ Mountakha Mbacké defar jàkka it gi defar daaray kaamil bibliothèque bi extérieur bi defar morgue bi defar jullikaay néew yi defar miiru kër sëñ Touba gi daaw defar tali yi ren ñu fas yéene comme ni ko directeur di waxee ne fii ak Senac mi ngi fi at bu jot dina ñëw Touba donte day yëkkati benn bant liggéeyal ko sëñ Touba dana ko def kon ñu moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm monsieur Laurent Lardez directeur général de la Senac Peinture ànd ceeg toute la direction de la Senac ñoom ñëpp Touba dafa am lu mu leen jaral li ko tàmbalee ci directeur d'usine Lionel Villepomtou ci monsieur Hissène Hadra Ousseynou Faye bàyyiwuñu kenn personnel Senac bi yëpp ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm parce que bu ñu sañoon tey ñoom ñëpp tëj bureau yi ñëw ànd ak waa Touba lii nga xamante ne moom la ciy def li ñu fiy def nag ren ginnaaw bi ñu demee gis sëñ Bassirou Abdou Khadre mu joxe ci ndigal yeesal miiru kër sëñ Touba gii ñu ngi ci ak palais Serigne Touba gii ñu ngi koy defar buñ fi jógee dinañ dem ci daaray kaamil daaw defaroon nañ biti gi ren ñu fas yéene defar biir daaray kaamil gi buñ fa jógee dinañ dem ci daaru Marnaan mur de clôture kër Sëriñ Tuubaa bi nekk ci daaru Marnaan tamit fas yéene nañ ko defar kan moo koy defar Senac Peinture ànd ko kan waa daayira Rawdu Rayaahin ak population peintre yi nekk ci Touba liggéey bi noonu lay demee macha allah gars yi ñëw nañu ñëpp ñi ngi ci liggéey bi comme ni ngeen ko gisee tàmbale nañu incha allahu rabi fas nañu yéene fu 16h jotee wala takkusaan jot ñu pare liggéey bi jébbalaat liggéey bi sëñ Bassirou Abdou Khadre jërë ngeen jëf jërëjëf waa Touba. kon nañu xam ni li ñuy def nii liggéeyal Serigne Touba la liggéeyal Serigne Touba nag bu kenn nangu kenn mën na ci lu ci waay mën na ko def lu ci waay mën na ko jaayante te xam ni Serigne bi moo koy fayal boppam te lépp lu waay di def na ko def ngir Serigne Touba te defe naa ne ñun ñii li tax ñu bàyyeekoo Dakar ñëw fekk ci ànd ci yéen looloo ñu yëkkati ñi ngi sant bu baax kilifa gi ndax nu mbir yi mënti toll amul dara lu mu ciy xool. lépp loo xam ne yittewoon nañ ko ba ñu tollee waxtaan dañ koo génne mettre ko à votre disposition mooy indi ko fi ba nga xam ne lépp dana yem ba li ñu war a liggéey ñu mën koo liggéey ci jàmm ak salaam kon nag bés dafa gaaw te buñ sañoon tey lépp mat buñ sañoon tey buñ fiy jógee day fekk ni lépp mat na ba nga xamante ne bu ñuy delluwaat ci sëñ Bassirou Abdou Khadre dañ ko koy leeral xamal ko ne lépp lam ñu santoon jëfe nañ ko te ndigal nag jëfe rek a ci topp kon nag nañ leen ci ànd ak yar ñun ñëpp ànd ceeg dal ànd ceeg teggin
topp suñu gaaw suñu ginnaaw mag ñii barab yi ñuy war a liggéey lii la mur de clôture bi yëpp bi wër kër sëñ Touba gi dañ koy liggéey sëriñ Dag dina ci ñëw ak ña nga xamante ne mooy ña ko war a def ak ñi ci war a jàpp ñëpp palais bii nii yëpp dañ koy liggéey daaray kaamil am na fa barab yu ñu war a liggéey daaru Marnaan kër sëriñ Touba ga tamit am na lu ñu fa war a liggéey kon nañ xamee ni bés bi déjà 10 heures jot na te bëgg nañ 4 heures fu mu jotee lépp yem lépp noppi képp koo xamante ne yaa ngi ci groupe wala am nga ñoo xam te yëguñu ko na ngeen leen soññu ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi benn yoon la te jàpp naa ne liggéey sëriñ Touba moom bu taxawee na ñëpp taxaw na ñëpp arrêté lépp liggéey sëñ bi ndax fii nag sëñ Touba kese ñu fi boole li ñuy wax ne bari goo ci barxal la boo ci tegee loxo mu dem boo ci tegul mu dem kon ngan la waaye nañ ci teg suñu loxo ànd ak moom kon nag gars yi soññu leen gars yi nga xamante ne yegsee guñu ñu yegsi kon nañu déglu ndax ñu xool nu ñu def nu ñu tàmbalee liggéey bi ñu tàmbali ko léegi parce que naaj bi jërë ngeen jëf di sant bu baax itam ñi nga xamante ne ay peinture kër lañ ci nekk ci dëkk bi ñu bokk ci Rawdu Rayaahin ak ñi nga xamante ne yàlla dogal na bokk nañ ci Rawdu Rayaahin mais yëgsee guñ ci carnet bi nga xamante ne moom la ñuy bind waaye nag ñëpp la ñuy sant ndax baat bi benn la bu ñuy wax fii dañuy wax naan peinture kër ci Serigne Touba yi kon amul ku dugg ci Rawdu Rayaahin ak ku ci génn lépp loo xamante ne nit a ngi koy jëf ba dégg ca nang mi Serigne Touba ji loolu war nga caa gën a te kat ñun baat boobu bari na ay kilifa yu nekk fii kenn waxul leen ko de ñun ñii la ñuy wooyee peinture kër ci Serigne Touba yi kon nañu gën a góorgóorlu ci liggéeyu Serigne Touba bi fii nag li ñu fi dajale tey mooy ni ko ma faal waxee rek nañu ko sellal ndax barab bi ci boppam moo njëkk a sell. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Rawdu Rayaahin gi nga xam ne moo lëkkale mbooleem peintrekat yi ne Touba ak bitti Touba ak fu waaye mën a ne ci peintrekat noo ngi leen di nuyu di leen ziara waaye di nuyu usine bii nga xamante ne moom mooy suñu partenariat ñuy ànd ak ñoom ay at yu bari muy Sanak ci directeur Laurent ak Assane Adara mii nga xamante ne moo nekk fii assisté liggéey bi moo mboolem collègue yi mu àndal yëpp. Serigne Touba lu mu am ci alxuraan la ko amee kon bu nu nekk ci kër gi nga xam ne mooy kërug alxuraan doomam jii di Serigne Abdou Lahad Mbacké fàggoon ko tëdd nii ci penku bi war na noo santaat yàlla bu baax ndax am nañu dund ba dee ci mënuñoo liggéeyal Serigne Touba am nañu yéen a ji waaye Serigne Touba liggéeyloowu leen kon nag noonu bu nu Serigne Touba liggéeyloo boole nag suñu partenariat yii nga xamante ne bépp produit bu baax buy dem ci bâtiment képp kuy peintre ak client bu la mën a woo ak foo mën a ne devis boo bind rek bu dee téeméeri pièce juróom-ñett fukki ak juróom-ñeent yëpp Sanak la yéen peintre yëpp xam ngeen loolu nun ñii nga xam ne ci leen jàng métier it xamuñu lu may moom rek leen miin leneen lu ci dabaat ci diggante bi dañu fee dabaat rek waaye Sanak rek lañ xam loolu nag li ko waral mooy du jënd nu de produit bu baax bu mu yor ñu ciy gis suñu bopp client yi di ci gis seen bopp loolee moo tax ñu jàpp leen ànd ak ñoom ba fu ko bépp kenkaayri boo xam ne stocké nga ko te di ko jaayee ci nor ay prix yu tege ci ay aw yoon fu peintre nekk dana ñëw jënd si sa produit boobu ñoom nag yàlla dogal na ci ñoom bénéfice bi nga xam ne ñu ngi koy am ci Sanak dañ koo delloosiwaat Serigne Touba ndax nun lii ñuy def nii ñun ñii nga xam ne ñooy Rawdu Rayaahin nun noo war na jël ci sunu poos jënd peintre bi ñëw taxaw liggéey ko dem sàkku ji ñaan waaye ñoom dañ ñoo andil produit bi ñëw ànd koog ñun taxaw andi seen i peintre yoo xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci usine ba ànd koog ñoom ñuy liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bi ça veut dire que loolu li muy signifié mooy ñoom lii ñu wut ci lu baax ñoonu ko gën a bëgg sax booy seet ndax kii nga xamante ne mooy directeur usine bi mënoon naa jël lii di bénéfice dem investir ko France ndax nit ku weex la mais nag Serigne Touba la gëm moom la bëgg ndax lépp lu muy gagné ci Serigne Touba la koy gagné régions yëpp 14 régions yëpp xam ne li koy dugal ci Touba ci usine bi du kenn dugalu ko fenn loolee nag moo waral teraanga ji ñu ni defal muy lii nga xam ne dañ koy yëkkati jàppale ko waa daayira bi moo waral lii ndax daayira bi moo nu mën a tënk lëkkalinu ba nu mën a dajale fukki nit te ko xool li daje fii ci peintre nga xam ne macha allah ak leneen li nga xam ne ak seeguñ te kenn ku ne sa yéene ñëw na 400 000 yi nga xam ne yëkkati nañ ko di ko jàppalee waa daayira bi mboolem fu peintre kat nekk ci àdduna yow lañ ko defal ndax xam ngeen ne at mu ne am nañ ziar annuel boo xam ne chaque jour dañ ko defal ki fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér saa su ngeen déggee ne noo ngi ziare ji jàppale ne 400 000 yii bokk na ca la ñuy jël boole ko ca lañ yor yóbbu ko Serigne Mountakha siyaaree ko liggéeyale ko Serigne Touba ren jee ci mucc saa su ne seen ëdd yaa ngi ñëw kon lii kenn génnu ci ki ci mag ba ki ci gën a doon ko nekk ba kiy doog a dogg ci peintre sax ci ëddee ji nga bokk ma nga fa mu nekk te daayira bi it dafa yor
maanaam li ñuy wax social doonut loo xam ne dañ koy teg di ko teg ne mais bépp peintre boo xam ne am nga jafe-jafe wala nga am ko dese nga xam ne moog adduna ànd ak lu mu mën a doon daayira bi yëkkati ne la man ànd ko ñenn ñëw ànd ak yow masawu la bu dee da ngaa feebar ñu ànd ak yow masawu la bu dee da ngaa am dese ñëw ànd ak yow masawu la bu fekkee lu la mën a dal ñu ànd ak yow ñëw indi seen doole ak seen xalaat ak seen i ñaan ndax liggéey bii kat bu ñu ko tàmbalee woon eggul danañ am gàcce bu ñu ko tàmbalee woon melut na mu war a mel danañ am gàcce bu ñu ko tàmbalee woon amuñu ci lañ bëgg danañ ci am gàcce waaye képp kuy kilifa mbaa sa xol bii iñaan néew ci boo jaaree fii daaru ma naan jaar ko sëñ Tuubaa gi sa xol sedd na guy loolee nag sëñ Tuubaa mii nu ko defal la xolam gën a sedd ndax sëñ Mountakha waxal na daaw ne chaque année daana génne 30 millions di ko def ci yeesal kër yi waaye noonu wàcceel nañ nu ko noog waa Sénégal nee na noo ko teggil moo ko wax sëñ Bass Abdou Khadre mi di làmmiñam di loxoom moo wax loolu te du waxal sëñ Mountakha lu mu waxul waa Sénégal gii ñoo ñu teggil loolu ñoo ñëw jël seen produit yi gën a seer ci usine bi ñëw ñu posé ko ci jumaa ji kii fanweeri at a ngi yoo xam ne melut nii mu mel nii lii jumaa Daaray Kaamil ji ñi fi nekk ñoo ko wax nee nañ peintre bu ñu fi mas a peintre rek sëñ Abdou Lahad gisu ci boppam waaye bii moom sëñ Abdou Lahad gis na ci boppam ndax li ko wër lépp dañ koy yeesal te sëñ Abdou Lahad nag sëñ Touba xëyewut kenn gonte ko nag nañ bàyyi xel lool sëñ Touba xëyewut kenn gonte ko nag doomi sëñ Touba la piir ju ko déggal te doyloo alxuraan mooral mu fàggul yi kon ma faal Assane mboolem peintre yëpp seen xol sedd na mboolem peintre yëpp seen xol sedd na ndax lii ñu def nii li ngeen yëkkat di ko def bu ñu ko mënan ñoo koy defal seen bopp waaye seen ñàq wii ñuy yëkkat di ko def nee nañ sant nañ la bu wax waaye ëddi yi nga xam ne yéen a nga koy yëkkat di leen ko jox paasit nee nañ yéen a ko tegoo rek ngir seen lu baax waaye ñoom seenuwuñ ko kenn ku ne ba ngay jóge sa kër di ñëw liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo la indi ba tey ji pas-pas boobu nga am leneen lu leen ci dab dañoo xam ne fay Sëñ Tuubaa toll nan rek ndax sëñ Moussa Ka waxan na ko ne lépp loo xam ne gis nañ ko fii lu ñuy mos la rek waaye ubbeeguñu mbana ya lu ñuy ñam la rek tuuti loo xam ne dañu koy ñamal fii ci adduna ñu xam ne fay ga fële la ëppee nag te Sëñ Tuubaa nag ku jubóog boroomam la lu mu ñaan yàlla dana ko def ndax da koo liggéeyal kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. dañ ko amoon naal depuis le 14 août 2024 bi ngeen di liggéey jumaay Touba ji waaw bi ngeen di liggéey jumaay Touba ji maanaam sëñ bi daf cee amoon naal boolewaal ci jullikaay iid bi alhamdulilah ak maanaam Daaray Kaamil alhamdulilah ñun nag boo fekk ñu doon liggéey jullikaay iid bi suñu borom dogal nag suñu xol sedd ci loolu ñun dañoo yore liggéey boo xam ne moo jëm ci di sargal képp koo xamante ni sa taxawaay dafa rafet ci Touba ba tënku ci ëllëzina amanu wa amilu saalihaat Touba loom usnu mahabin ñu leen ñuy sargal di leen jox diplôme bu ñuy wax Touba loom Touba loom mooy koo xamante ni yayoo ngaa dëkk Touba koo xamante ni li ngay def ci dëkk bi neex na sëñ Touba ba bu taseeg yow ci dëkk bi dinaan la waaw góor jaajëf waaye dina la accim yéen ñi nag ci ngeen bokk yéen ñi ci ngeen bokk moo tax ñu defal diplôme bi depuis daaw lañ ko defar war leen koo jox gis ñu leen ñu téye ko tey dañ fee ñëw suñu kilif gi lañ doon siyaare Ousseynou ndax am li mu fiy liggéey fekk leen fi ngeen ñu liggéey mat na kon Assane yow it amal nañ nag cant gërëm ak waa Sénac yow lañ koy jox nga jox ko sëñ Massamba incha allah kon ñu ngi ciy sargalaale waa Sénac yëg sëñ Abdou Sow liggéey baa ngi noonu هو الذي لا تجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجرا بي بشير وكفاني وكيل ولست معه لغيري أمين صدور قوم يسعى بالدين والنور والإسلام كل يسر جميع صحبتي اليسرى والمسلمين رب العالمين اليسرى بكم صحبة السعاب أبدا حتى أقول المسلمين للهدى بكم أقيل وبكم أبيد وبكم أحيا بكم أمور بكم أبيد وبكم أبيد وبكم أحيا بكم أمور
بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار أزكى صلاة الله والسلام عليما بلا اقتدار دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اعتمى دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه